salaamaaleykum wa rahmatulah Sénégal siyaar naa leen màggal naa leen di wax ne vidéo bi nga xamante ne moom lañ dugaloon ak audio yi maanaam dafa am suite bi nag na ko ñëpp déglu teewlu ko taataan ko parce que c'est très important kenn ku ci nekk nag après nga ci sa xalaat mooy li nga xamante ne moom lañ bëgg a def président Ousmane Sonko assassiné ko ak médecin bi nga xamante moo ko doon toppatoo muy Birahim ñu déglu ko dimanche mu ngi ko doon toppatoo lundi ñu xëy mu faatu loolu kon population sénégalaise am na ci responsable ñu teewlu kàddu gi. militant Pastef les patriotes maa ngi lay nuyu man damaa jaaxle dama nekk ci njaxare bu rëy ma bëgg ko ma ci tànne nga jàppale ma Ousmane Sonko dañ ko yóbbu prison ne leen man doomu adama laa comme ñëpp prison jombuma mais sama droit dama bëgg ngeen jox ma tamit sama droit mooy bépp sénégalais xam na ne Macky Sall waaw bu sañoon waaw tëral na Ousmane Sonko rendi na ko ba ñu ne Ousmane Sonko il se repose lenn rek laa leen mën a laaj ñu ne ko lan la mu ne leen dama bëgg man lu may lekk Jibi Gueye Ndiaye mooy sama chef du protocole indil ma lu may lekk indil ma lu may naan indil ma même sama journée Jibi Gueye Ndiaye indil ma ko ndax lii droit la boo xam ne yoon may na ma ko ñu ne ko dëgg la droit la mais yow xañ nañu loolu yow doo am loolu yow li nga war a lekk ñun ñoo la war a jox li nga war a lekk li nga war a naan ñun ñoo la war a jox li nga war a naan dañ koy déposer ci poste bi fële ñun ñuy indi jox la ko ñam bi dañ koy déposer ci poste fële ñu jaxase sa ñam bi yëpp ñëw jox la nga lekk ko me ne leen kon dinaa woor guddi dinaa woor bëccëg looloo waral Ousmane Sonko grève de la faim ba ñuy wax nii képp ku leen ne Ousmane Sonko dafa toog ak coobareem dugg grève de la faim waxul dëgg Ousmane Sonko buñ ko tontoo loolu la ne kon képp koo xam ne patriote nga ci yaa ngi ci prison sénégalais yi waaw bu dee joxuñu la sa droit waaw na nga dugg grève de la faim na nga leen a bàyyi waral guddi waral bëccëg Ousmane Sonko nekk prison ñu commencé gis que Ousmane Sonko mu ngi commencé sonn rek ñu actionné gendarmerie parce que ku commencé sonn bu demee nii ñoom tôt ou tard hôpital lay mujjee ñu ne te bu demee hôpital médecin personnel am mooy taxaw pour assister ko ñu actionné gendarmerie dem ci médecin personnel bu Ousmane Sonko mooy Ousmane Cissé ñu ne ko kitim jàpp ko dugal ko kaso ñu demaat ci beneen médecin personnel am muy Seydou Diallo ñu jàppaat ko ne ko kitim yóbbu ko kaso donc léegi de ce fait Ousmane Sonko bu jógee prison bu ñu ko jëlee prison yóbbu ko hôpital Ousmane Sonko day wéet du am benn médecin personnel buy nekk ci wetam donc médecin militaire yi ñoo koy wër ñoo koy entouré dinaa may dégg bu baax Ousmane Sonko ñaari médecin personnel am muy Ousmane Cissé ak Seydou Diallo bu ñu xamee ko Ousmane Sonko fu mu nekk ni prison bi mu ngi commencé sonn te hôpital lay mujjee ñu gaawantu ñu jàpp ñaari médecin Ousmane Sonko ñaari médecin personnel Ousmane Sonko dugal leen kaso léegi Ousmane Sonko bu ñu koy indee hôpital du am benn médecin boo xam ne dina nekk ci wetam ñoom ñu tànn ñoom ñu bëgg ñu assister ko ñooy taxaw Ousmane Sonko moo tax ma ne ku am ñaan ku yàlla may ñaanal Ousmane Sonko mu ngi ci loxo yàlla Ousmane Sonko mu ngi ci loxo Macky Sall
Ousmane Sonko mu ngi ci loxo yàlla Ousmane Sonko mu ngi ci loxo nguur Sénégal lépp loo xam ne dal na Ousmane Sonko na ñëpp xam ne Ousmane Sonko mu ci na ñëpp poser question nguur Sénégal lan moo dal Ousmane ak li waral lan moo waral li ndax Ousmane Sonko bu mu génnee këram boppam méttiwul tàngaam méttiwul dara jotul Ousmane Sonko Ousmane Sonko ñu jëlee ko hôpital ñu jëlee ko prison indi ko hôpital principal médecin bi accueillir Ousmane Sonko médecin bi teeru Ousmane Sonko ñëw entré Ousmane Sonko interné ko mooy médecin colonel Birahim Niang mu assisté Ousmane Sonko ba keroog bu muy wàcc ñibbi këram dimanche ba si suba ñu xëy rek ñu ne Birahim Niang dee na médecin bi doon assisté Ousmane Sonko ci dimanche bi laa la ba ngoon ba heure mu wàcc jot mu wàcc ñibbi mu nar a xëyaat leen di ñëw assisté waat Ousmane Sonko ñu xëy si suba ñu ne Birahim dee na kenn déggul benn rajo wax Ousmane dee Birahim kenn déggul benn télévision ñu wax laaloo dee médecin colonel Birahim benn communiqué la ñuy dégg tuuti laaloo journaliste yi laaloo que Birahim waaw dee na nangam point jeex na Birahim dee na Birahim dafa dee lëndi Ousmane Sonko dugg ci coma li métti na c'est triste li métti na ba ci kanamu yàlla li dafay firndeel ne complot bi Macky Sall def ak assassinat yi am ci prison yi ak assassinat yi nga xam ne dañoo bëgg rek président Ousmane Sonko dëgg feeñ na li ñuy wax naan nettali ci gémmiñu borom la dàqee déglu nañu kàddu gi kilifa gi te li mu wax lu wër la lu am la te wax sa dëgg fa yàlla kon la population sénégalaise lii lu ci mënti am responsabilité bi c'est la population sénégalaise ak président Macky Sall président Ousmane Sonko dafa jaay bakkanam jaay ngorom jaay dignitéem jaay famem ngir peuple Sénégal nañu gore te taxaw président Ousmane Sonko li muy doon def yëpp jëmewu ko ci boppam da koo jëmee ngir askanu Sénégal kon ñun ñoo ci des la population sénégalaise il est temps il est l'heure de pouvoir réagir avant qu'il soit trop tard